mbokk jullit yi ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala sant gu yelloog màggaayam ak kaweem ñu ngi seede ne amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi subhanahu wa taala gannaaw ga ñu ngi jullee ko sëlmal ci ab yanantam di leen dénk mbokk jullit yi ragal sunu borom subhanahu wa taala waaye ñu wut ab yóbbal mbokk jullit yi ngir fañ jëm te mooy allaaxira ñu wut ab yóbbal ci wax ju baax ak ay jëf yu baax mbokk jullit yi nañ góorgóorlu ci loolu lu jiitu faatu di ñëw ndax laa maxaala ñun ñëpp dañuy faatu waaye jullit bi daa war a góorgóorlu ci wut yóbbal ci ay wax ak ay jëf lu jiitu faatu di ko dikkal waaye ñu xam ne yóbbal bi gën jullit bi yóbbal maanaam yóbbal bu gën bi muy wut di ko yóbbaloo fa mu jëm te mooy allaaxira mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala tañ xam mbokk jullit yi ni dund gi sax dund gi des mooy dund gan jëm te mooy dunduk allaaxira dund gi ñu ne te mooy dunduk àdduna dafay jeex ñu xam ni ki am xel ki yàlla dëppale mooy ki nga xamante ni su ko yàlla baaxee ba mu fekkee yenn jamono yi liñ tuddee mawaasimul xayraat mooy ay jamonoy yiw jamonoy mbaax ki am xel dëgg kooku mooy ki nga xamante ni day jéem a màng fan yooyu maanaam da cay jéem a góorgóorlu kéem kàttanam jëf ci lu baax wut ab yóbbal boo xamante ni moom lay dajeeg boromam subhanahu wa taala def ca la neex yàlla subhanahu wa taala waaye sori ci lépp loo xamante ni dafay jur sànjum suñ borom subhanahu wa taala mbokk jullit yi ñëpp xam nañ ñu ngi ci weeru màgg te mooy weeru koor weer la wu màgg a màgg fa borom bi subhanahu wa taala bal ñi ngi ci fan yi gën ci weeru koor te mooy fan yi mujj ci weer wi kon fan yi ñu ne mooy fan yi nga xamante ni ay guddeem moo gën ci guddi at mi boo dajale woon ay atam bi ay fanam yépp maanaam boo dajale woon ay guddeem yépp guddi yi ca gën mooy guddi yi ñu toll mbokk jullit yi kon ay guddi yu màgg màgg la guddi la yoo xamante ni dana jaadu ci jullit bi mu bàyyi ko xel ndax da caa nekk genn guddi goo xamante ni mbokk jullit yi guddi gu màgg la guddi gu rëy la te mooy guddi laylatul qadr moo tax sunu yonante sallallahu alayhi wa alihi wa sallam weeru koor lépp da ko daan màng di ci góorgóorlu kéem kàttanam waaye bu fukki fan yi masaana dugg dafay gën a laxasaayuwaat gën a takkuwaat dundal fukki fan yooyu lan moo tax ndax fukki fan yooyu mbokk jullit yi da caa nekk guddi gu màgg goo xamante ni yàlla bu dëppalee jaam bi ba mu dajeeg moom jaamu ca yàlla ci yaaba ju màgg màgg la cay jëlee moo tax yaay Aïcha dafay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala al ashr su fukki fan yi masaana dugg nee nañ shadda midarahu maanaam dafay gën a wodduwaat gën a takkuwaat bàyyi lépp takkoog jaamu yàlla subhanahu wa taala am na ñenn sax ci borom xam-xam yi ni da daan gën a takkuwaat sori soxna yi takkoog néegu borom bi subhanahu wa taala mooy jàkka ji ngir gën a mën a féex ngir gën a mën a am jot jaamu boromam subhanahu wa taala kon shadda midarahu da daan gën a takkuwaat waaye du fa yem wa axya laylahu dundal guddiya wa axya laylahu mu dundal ay guddeem waaye du fa yem wa ay qada ahlahu mu yee ak njabootam yépp ñu ànd ak moom di dundal guddi yooyu kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dundal guddi yi ñu toll waaye nekkul ni guddi gi lépp la daan dundal waaye da ca daan dundal li ëpp ca guddi ga maanaam guddi gu nekk ci guddi yi rek la ci ëpp da koy dundal rawatina xaaj bu mujj bi te loolu mooy njubam maanaam liy njubam mooy jullit bi jamono yi ñu toll mooy fukki fan yi mujj ci koor gi mu dundal li ëpp ca guddi ya te la ëpp ca guddi yooyu la ca gën boog mooy la ca mujj la mujj ca guddi yooyu kon jullit bi xir lool ci dundal lu ëpp ci guddi yooyu ci moo xam dafay julli moo xam mu koy dundalee julli wala mu koy dundalee tudd sunu borom subhanahu wa taala wala mu koy dundalee ñaan sax boromam subhanahu wa taala kon yooyu yépp jullit bi mën na koo dundalee li ëpp ci guddi yooyu ndax loolu mooy njubug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax yaa Aïcha nee na
radiyallahu anha mu ne wala a'lamu nabiy allahi sallallahu alayhi wa sallam qara'a alqur'ana kullahu fi layla nee na xamaluma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom mas naa jàng alquran léppi alquran ci génn guddi musu koo def sallallahu alayhi wa sallam nee na wala qaama laylatan xatta asbax musuma koo xamal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni daana taxaw léppi guddi gi waaye da daan nelaw lii li ci des mu taxaw ko jaamu ci boromam subhanahu wa taala kon nañ ko roy ci loolu nañ ko roy ci loolu waaye nañ ko roy tamit ci yar sunu njaboot tàmmal leen jaamu yàlla waaye rawatina di leen boole ci jaamu yàlla yi def ci jamono yii ndax mbokk jullit yi kat njaboot gi ak responsabilité bu yàlla gàll sunu loos yi la nii jaamoo yàlla noonu nañ leen war a tàggatee ci jaamu yàlla ba ëllëg ñu mën a taxawee jaamu yàlla googu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci njubam mooy da daan jaamu boromam subhanahu wa taala waaye daan tàggat ak njabootam ci ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala moo tax su masaana yegsi ci guddi yi dafa daan yee ak njabootam ñu ànd ak moom di dundal guddi yooyu lan moo tax nag lan moo tax ngir wër guddi gu màgg a màgg goo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko dëxëñ làq ko ci biir guddi yi ñu toll te mooy guddi fukki fan yi nga xamante ni ñoo mujj ci weeru koor naka noonu bokkoon na ci njubam moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy yitte woon na liñ tuddee li'tikaaf mooy lan jullit bi takkoog jàkka ji maanaam fukki fan yi mujj yi mu takkoog jàkka ji mu ngi koy tàmbalee ca ba ñu amee 20 fukki fan ci koor gi balaa jant bee soo mu fekk ko ci biir jàkka ji noonu lay nekkee ci jàkka ji takkoog jàkka ji moo xam day julli wala day jàng alquran wala day tudd borom subhanahu wa taala nekkee noonu banni weeru korite teru na feeñ na foofu la li'tikaafam yem loolu nag mbokk jullit yi boo gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def santaane ko mooy jullit bi ci lay gën a mën a féexee bàyyi lépp lu ko mën a yitteel lu ko mën a këf yóbbu ko ci àdduna bi ba mu mën a jaamu borom subhanahu wa taala sikki sàkk amul ni nit ki bu fekkee dafa bàyyi yitteem yépp ñëw ci néegu borom bi subhanahu wa taala leneen dina ko ñor lu dul jaamu borom bi subhanahu wa taala moo tax dafa bokk ci sunnaam su fukki fan yi masaana dugg mu bàyyi yépp yitteem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw takkoog jàkka ji di jaamu boromam subhanahu wa taala ba weeru kor yi daal di teru loolu nag sunnaam la bu fiy des ba ila qiyaami saa dafay wéy sunna boobu dafiy des di nekk ba baa ñuy wuy ji sunu borom subhanahu wa taala moo tax Aïcha dafay nettali ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu al-ashra al-awaaxir dafa daan li'tikaaf te mooy takkoog jàkka ji ci fukki fan yi nga xamante ni moo mujj ci koor gi min ramadan hatta tawaffaahu Allah da ko daan saxoo di ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo bàyyi ba ni ko yàlla faatee ba ni mu wuyjee borom subhanahu wa taala bi mu fi jógee tamit ay soxnaam wéyi loolu continuer di ko def kon loolu sunna la boo xamante ni nit ki war na ko bàyyi xel bu fekk yàlla may na ko bu la yàlla mayee nga am jot gi góorgóorlu ci nga jéem a màng tiyaaba yi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala dexañ na ko ci biir fukki fan yi mujj yi ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla dëppaleeg loolu yàlla ñu yàlla dëppaleeg li yàlla dëxëñ ci fukki fan yi ci ay tiyaaba yàlla ñu yàlla dëppaleeg moom aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu min kulli danbin innahu huwa alghafuru rahim ginnaaw santaat sunu borom subhanahu wa taala di julliwaat ak sëlmal ci ab yonentam ñu ngi leen di dénkaat di dénk sunu bopp ragal sunu borom subhanahu wa taala ci def ay santaaneem ak bàyyi ay terem gannaaw loolu mbokk jullit yi ñu xam ni li ëpp ci weer wi dem na lu néew moo ci des waaye li néew li ci des moo ëpp solo fopp li dem li néew li des ci weer wi te mooy fukki fan yi ñu toll moo ëpp solo lool ñaar fukki fan yi nga xamante ni weesu nan ko kon ngalawaay rekk nañ góorgóorlu ci jéem a màng li nga xamante ni mi ngi ci fukki fan yi nga xamante ni ci nan toll mooy fukki fan yi mujj ci koor gi nañ góorgóorlu bu baax a baax màng ko ca nam gën a rafetee waaye nañ góorgóorlu ci luñ man ci jëf ju baax moo xam ci jàngum alquran la moo xam tudd sunu borom subhanahu wa taala la moo xam taxaw guddi yi di julli
luñ ci man nañ ko def te bañ cee xeeb wenn yiw waaye mbokk jullit yi nañ góorgóorlu def effort jéem a jeex fukki fan yi ñu toll ñu jéem cee jeex guddi gi ñu tuddee laylatul qadr ndax sunu borom subhanahu wa taala ci fukki fan yi ñu toll da cee dëxëñ genn guddi goo xamante ni guddi gu màgg la guddi gu rëy la loolu sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy leeral ci saar wi ñu tuddee suratul qadr saar wi ñu tuddee suratul qadr te mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr sunu borom mi ngi ciy wane daye guddi gi ñuy wër ci fukki fan yi nga xamante ni ci nan toll sunu borom nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadr nee na moom yàlla moo wàcce alquranul karim ci guddig laylatul qadr mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma adraka ma laylatul qadr yow de xamaleesu la guddi googu di laylatul qadr gannaaw gi nag yàlla xamal ko ne ko laylatul qadri de guddi googu ñu tuddee laylatul qadr mu ni ko xayrun min alfi shahr xayrun min alfi shahr nga jaamu ca yàlla ca genn guddi googu yàlla nangul la ko moo gën nga jaamu yàlla ci yeneen fan yoo xamante ni guddi googu nekku ca te bu la yàlla nangulee genn guddi googu mbokki jullit yi te mooy laylatul qadr nga jaamu ca yàlla nangul la ko loolu dafay tolloog ku jaamu yàlla ci juróom-ñett fukki at ak ay weer yu topp yoo xamante ni guddi googu nekku ca genn guddi donc te mooy laylatul qadr kon mbokk yi loolu du lu ndaw loolu lu rëy la kon occasion bu rëy la pour nga mën a dabu guddi googu ngir nga mën a am tiyaaba googu ndax bu la yàlla kàttanaloon nga dund juróom-ñett fukki at te loolu yombul léeg-léeg sax doomu aadama bu dundee ba yegg foofu kàttanug jaamu yàlla sax du ko am waaye bu la yàlla mayoon nga dund lu toll noonu ci at nga jaamu ko lépp yàlla nga jaamu yàlla ci genn guddi gi yàlla nangul la ko moo gën nga jaamu ci loolu lépp yàlla kon mbokk jullit yi loolu du tiyaaba ju ndaw du tiyaaba joo xamante ni jullit bi war naa sàggan ba guddi googu raw ko déedéet waruta sàggane loolu beneen bi mooy yi ñu war a bàyyi xel mooy jamonoy ñaan la aussi jullit bi war cee góorgóorlu li ñu tuddee jawaami ad-du'a ñaan yi nga xamante dafa bàyyeekoo ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko jullit bi xër lool ci di ko ñaan rawatina ñaan gi ñu tuddee allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yaay Aïcha bis dafa ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw man su ma yàlla dëppale woon ak laylatul qadr lan laa cay wax bu yàlla defoon ma dëppoog laylatul qadr lan laa cay wax yenente bi ni ko wax ca allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni kon jullit bi nay góorgóorlu bu baax a baax ci fan yi ñu toll rawatina ci guddi ya bari lum ciy jàngal Qur'an bari lum ciy julli waaye bari loo xamante ni da ci tudd borom bi subhanahu wa taala bari tamit lum ciy ñaan kon nan góorgóorlu wër guddi gi ci fukki fan yi ñu toll rawatina ci fan yi nga xamante ni dafa tóol yaakaar nañ ko ci fan yi tóol yi waaye jullit bi na bàyyi xel li ñenn ñi def léeg-léeg mooy dogu ci laylatul qadr am na ci jullit yi ñoo xamante ni dañuy dàq génn guddi rek ci fukki fan yi ñu toll dàq ko ni mooy laylatul qadr mbokk jullit yi loolu dafa juyoog li nga xamante ni mooy lu wér ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bara boog lu jiitu loolu laylatul qadr dafa bokk ci kumpa yi nga xamante ni yàlla daf ko nëbb ci kumpa la bokk kenn xamu ko ci ñun moo tax ñu koy jeex ci fukki fan yi mujj yi moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni jeex leen ko ci fukki fan yi mujj yi kon su ko xamoon kon danaan bis sangam ci fukki fan yi mujj yi bis boobu mooy laylatul qadr jullit ñëpp dàq ko waaye dani iltamisuha maanaam jeex leen ko ci fukki fan yi mujj yi kon loolu day wane ni jullit bi dafa war def effort def ay góorgóorlu ngir lan jeex ko ni mu koy jeexee nag mooy lan mooy jéem a dundal guddi yépp sikki sàkk amul ni la ko tàmbalee ca fukki fan yi ba muy tàmbali ba ni muy jeexee bu fekkee jullit bi dafa taqoog jaamu boromam subhanahu wa taala yaani di julli
di jàngal Qur'an di ñaan guddi yépp mu koy def kooku sikki sàkk amul ni dana daje guddi googu werante amu ci waaye ku dàq génn guddi rek ni guddi gi mooy laylatul qadr kooku guddi gi mën na ko échappé lu tax ndax guddi gi laylatul qadr kumpa la ndax ci njëlbeen wanoon nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci genn guddi ci guddi yi mooy guddi ñaar fukk ak benn nga xam ci guddi yi tóoli la bokk nee na wanoon nañ ko laylatul qadr maanaam wan nañ ko mandarga yi muy xamee ni lii de guddi gii ñu génn biig mooy guddi laylatul qadr nee na ginnaaw gi yàlla fàttaloo ko sew-sew bi nekk foofu nag li tax yàlla di ko fàttaloo ko yi jaamam yépp ngir benn mbir dong mbokk jullit yi mooy jullit bi gën a takkuwaat gën a góorgóorluwaat ci jaamu yàlla waaye beneen bi ci dolli mooy jullit bi na góorgóorlu jaamoo ca yàlla na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale parce que nag su réew mi li ko yàq mooy folklore luñ dugg rek dugal ca lu ca bokkut moo tax jullit bi day góorgóorlu fan yi na ko dundalee na ko yonent yàlla bi jàngale sallallahu alayhi wasallam moo xam dafay taxaw guddi yi di julli moo xam dafay nekk ci ruqam di jàngal Qur'anul Karim moo xam day nekk ci ruqam di ñaan fanaane ñaan ba bët set wala muy tudd yàlla ba bët set na ko doxalee noonu bañ a dugg ci yi nga xamante ne ay détails la lekk ak naan jaxasoo góor ak jigéen fanaane yuuxu di tëgg ba bët set loolu ak laylatul qadr sore nañ ka koy def yaa ngi ci baatil yaa ngi ci ay caaxaan te la ngay def yàlla du la ko nangul yàlla nañ ci yàlla musal kon ab jullit suy góorgóorlu di passé dara ci tempsam da koy passé te na ko yàlla jàngale ko yenentam ndax mu mën caa fayeeku ndax kat dana bari ñoo xamante ëllëg yowmal qiyaama duñu fayeeku lan moo tax duñu fayeeku mooy la leen yàlla sas nekkuñu ca fa leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yem loo dañ koo dépassé ñoom te loolu doy waar la buñ sañoon bépp jullit bu dajee ëllëg ak boromam subhanahu wa taala yàlla fay ko teralee ko aljanna waaye yàlla dafa am nu muy teralee aljanna dafa am nu muy fayee ay conditions la fa teg conditions yooyu ku ko remplir na mu matee boo dajee moom yàlla teral la yàlla fay la kon yàlla ñu yàlla yombalal loolu guddi gi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal te muy guddi laylatul qadr yàlla ñu yàlla dëppaleeg moom te bu ñu yàlla dëppaleeg moom yàlla ñu yàlla yombalal jaamu yàlla te buñ ko yombalee yàlla ñu ko yàlla nangul waaye weer wi nga xamante ni tamit des na as tuut li ci des bëriwul yàlla ñu yàlla may ñu yeggali ko te buñ ko yeggale moom borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu ko yomb na sunu borom subhanahu wa taala yàlla ñu ko yàlla defal allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتلاوتنا للقرآن يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات ربنا اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا